waaw Sofia maa lay nuyuwaat bu baax merci waay ci souhaité yi jërëjëf waay ñu bokk merci beaucoup. léegi li ma lay xamal mooy li nga wax nii li nga wax nii dëgg la de journaliste yi day xam naa ne ñoom ñoo ëpp problème quoi parce que damaa xam ne am réew lu koy taal nit wax ko nga dëkk ci réew mi am fa njaboot amoo yow benn kayit wala mën a génn dëkk bi amoo benn na lu Sénégal mais bu nangu nit di ko taal ay kaas ma jambal jaañ ngi yooyu noonu ñoom warul sax di alimenter seen i wax ak di leen jàppale journaliste yi ñoo ñoroon a génn carrément ne lii moom anduñ ci quoi parce que li mu wax dafa war a andi dalil wax fan la ko teg quoi waaye jékki-jékki naan ay am na ñu jógee Casamance ñëw fii nangam ak nangam ma jamal moom dama kaa ignoré bu yàgg moom ma jamal moom du ma déglu ay waxam ay ma jamal Diagne ak ay Cheikh Yérim Seck ay Mout Ban ay Mamadou Ibra Kane Sénégal dafa am baat bu ñu leen naxee quoi ay journaliste ay professeur moo toogee nit ñi bind te naan professeur nangam damay mujj sax am problème quoi bu fekkee professeur bu ma xam na nag boo xam da ngaa nekk ci comme ça ni Cheikh Omar Diagne di def nga xam day ñëw di wax lu leer naa ngi di gëstu di ñëw di wax askan wi ñuy xam di leen yee kooku moom mérito na baatu professeur Pape Alé Niang mérito na baatu journaliste xam nga ak waajooju noonu nekk ci Kéwoulo Babacar Touré waaye yow toog bi nga toog rek lu bon lu ne bu ñëwee ci yow lay jàllee du ñëpp nag am na ñoo xam des nii moom dañuy yàq deru journaliste yi wax dëgg yàlla. oui soxay bu maa ngi lay bëggee c'est dafa am loo xam ne jeunes yi il faut que ñu xam ko quoi xam ne ñu gën a bon ci ñun moment bii ñoo falu te ñett yi nga xam ne day ñaawal dund nit yëpp xew na ci ñoom mooy yàq ak yàqe yàq bi mooy président bi moom dafa yàqu moom yàq bi mooy nii muy def yàq bi mooy nii muy def quoi di jël constitution yi di ko ñaw di ko détourner di ci song ay nit di toj kër jàmbur yi di jël teeru nit ñi di nangu géej gi di jël domaine réservé yi xam nga loolu mooy yàq déstabiliser réew mi xam nga loolu mooy yàqe mooy comme ni mu def quoi di jaar ci ay Madiambal Diagne di leen influencer ñuy wax lu bon xam nga jaar ci benn Adji Sarr initié ko muy di jaar ci moom di comploter ay nit xam nga loolu mooy yàqe di jël ay booy fay leen ñu nekk ci net bi di mbuboo ay image nit di saaga loolu mooy yàqe mooy yàqe loolu moo dal suñu régime bi quoi ñëpp nag muy ministre de l'intérieur ministre de la justice préfet yi président bi dañoo yàqu di yàqe ñett yooyu moo am ci ñoom nag léegi nag ko contraire am rek moo ko mën a freiner. xam naa nag seen contribution yi am na solo lool yàlla xam na ko waaw man daal maa ngi ñaan suñ borom rek comme ñu ngi ci yoon bi di sabablu yal na yàlla ànd ak ñun ba maanaam may ñu ndam ci li ñuy combat parce que ñu ngi jàkkaarleeg ay saytaane ay nafiq ay nit ñoo xam ne nii de ñoom maanaam nit ñu doy waar lañ waaw waaye nag ñu ngi ñaan suñ borom mi nga xam ne ni moo yore lépp rek yal na yàlla defal ñu tawfeex ba nga xam ne réew mi du tàkk te li ñuy xeex ñi am ko ci anam yu mucc ayib incha allah kontaan naa si yéen ñëpp yaa ngeen jëf.